sensible Mickey rek foo ko fekk Mickey ni mu nekkee xale ba ni mu màggee Mickey rek xam nga sama doom la sama fils la doomam bu jigéen boobu turam man la ko dàkkante dafa joxe turu bu doom bi jabar ji joxe turu boppam Layla Fat Waré may turandoo xale bi yaa gi dafa tuddee gànn ngay tuddee wàllam sama fils la sama lépp la moo tax yéen kii booy jàppal ma kii TFM damay seetaan Oustaz Modou Fall 5 minutes après ndogu man moo ma gën a fen yi ngeen di fen xoolal bëgguma kenn heurter seen sensibilité jàpp leen Mickey di seetaan ay futur international leen sama yaakaar ci yéen laa ko teg moo tax ma annulé sama ceeb ba ma doon toggal leen misi bu ne moot j'espère que kontaan ngeen. waaw. sa surprise nga ñu defal. yéen a ko moom ndugu ceebu jën nga yoroon. waaw ñu ñëw. nga tegal ñu misi bi. ba pare li ci gën a neex mooy dama indi sama frigo xar mi ma rey bi ma génne ci frigo bi ma koy jënd Koorou seeraas feragul. añoo la. bu tuuti. ma jël leen ko toggal roof ko ba mu roof ka nag yëg ngeen roof bi. maa mun a roof kay. loo rooful baaxul. maa mun a mooy vulgaire yi ngeen wax yi ñaaw yi ngeen wax yéen wóoru leen ba doo ma dimbali jox benn tàndama man ma mos ko lekk lu lew. Moussa Fall da nga gedd. yéen da ngeen ñaaw wax. da nga gedd. moo tax fan la ñuy génne ña. fii dafa xam jóg nga génn. yow Moussa Fall kër gi yaa ko moom wala kër gi sama kër la wala sa kër. sécurité. ba sécurité. boy. génn leen kër gi. titre foncier da ngay duul génnal kër gi. yow nga xamoo ci dara génnal kër gi. xale bi ngay yow moom duul kan nga moom. comme kon ndoxu neex na bëri na. bàyyi ñu dem. sécurité wala moom sécurité bi fekk leen. ok ciao. merci beaucoup. non nuyu ma sa yaay dégg nga nuyu ma sa yaay waaw. très bien ça. seen ay sac ngeen leen na ay oto. jël koor gi bëgg ko def kooru nelaw kooru relax xëyoo buuse woo gonto yow daal barakaar yi def ci kër gi moom kontaan nga ci waaye léegi mu jeex le ci kàttanu yàlla koor gi na jeex ak jàmm nga dellu ci naaj bi man du ma dund ak benn xale bu góor bu ne léegi ŋaaral yow maral yow sa xontu jeex na fi coupé c'est fini dootuma la xontati mënuma laa xont yow lay waxal Moussa Fall da nga jënd glace da nga ne pata pataara tey da ngaa noppi yow xamoo lii jokko maajoor nga xam may wax ngay tontu Moussa Fall yow laay waxal nelaw day yomb man du Allah mbaw laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah mbaw yow Moussa Fall ma ngi ni dëbb li njaa da ngeen ni booy junneelu di évadé wu waaye booy junne saa yu évadé ñu jàppat ko dugal ko ci biir may ma ñëw sécurité ñu jàmm ngay mel ak tere express yi sécurité waxoon naa ko stratégie bi dafa war a gaaw na gaaw dafa yàgg